xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar daal di xamal sénégalais yi que ne parti bii di APR nuñ namoon a dissoudre parti bii di Pastef ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne li ni mel moom mooy dal parti bii di APR ndax ne dinañ ko daal di dissoudre ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ dugalee loi interprétative jëmale ko ci loi d'amnistie bi bañ tàmbale di amal ay enquête jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon amal ay ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 ne lu leer ba am moom mooy que ne dañ daal di gis que ne parti bii di APR da doon recruter ay nervi te nervi yooyee ñoom ñoo doon boom Sénégalais yi te ne lu koy firndeel moom mooy que ne gis nañ ci ay vidéo ay nervi yi nga xam ne ci ay siège APR lañ doon dugg ginnaaw buñ boomee woon ay Sénégalais ba noppi. donc ne aku parti politique bi nga xam ne nag day recruter ay nervi ñoo ñëwee di boom askan wi ne lu war moom mooy parti politique boobee ñu daal di koy dissoudre ba dootul amati ci réew gi nga xam ne moom la amee ndax ne képp kuy recruter ay nervi di rey ay nit ne parti politique boobee waratut a exister. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di APR luñ namoon a amal ci parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ne li ni mel moom moo na ma daal di këpp seen kaw ndax dinañ daal di dissoudre parti boobee di APR mu daal di bañ a amati mukk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.